exactement 9h passé de 36 minutes yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas dellusiwaat nañ di gërëm bu baax équipe bi ñu àndaloon ci subaak léegi ci programme yu rajo Futur Média jërëjëf Ablaye Diop ci technique bi Mamadou Mohamed ñu ngi lay ziar. delloo ziar bu baax a baax Kalz maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm maa ngi nuyu waa Sénégal di rafetlu ni ñu àndee ak rajo Futur Média di leen ñaanal jàmm wér ak sutura. macha allah ni nga nuyoo waa Sénégal neex na ma de. yow del nuyu waa Sénégal rek. Loolu. ak waa bitim réew ak waa bitim réew ak Modou yi voilà ñëpp kay ak waa bitim réew. partout na nga def. Kalz maa lay nuyu waaye. ziar dañ la de. ça va on est ensemble. ni naa la waxoon démb. néew naa la bu ñibbisee la problème yi di tàmbali. bonjour monsieur Ndiaye bonjour monsieur Kalz maa leen di ziar bu baax. di ziar les auditeurs de xalaas. mbaa xam nga ni Youssou mën na lu ne. di ziar mes amis keroog laa dégg Pape Cheikh mu wax boo xam ne. xam nga moom daa bari wax dana wax ba wax ci lu mu naan ko. nee na Youssou Ndour fay nit ba nit ki di fay nit. waaw la pire nee na mooy liggéeyloo nit ba kooko di liggéeyloo kenn. di fay nit mais c'est vrai wax dëgg de. yal na yàlla dooli jàmm ak sutura rek. droit d'auteur la ci man la ko jëlee. da ko récupéré ci yow. waaw. ok waaw ñu ngi lay bëgg nañ. booy nag sa dem France mi ñuy bëgg a coûter cher de. wallaay. maa ngi lay ziar di ziar Ndiaye di ziar mes amis de Paris di ziar mes amis de Bercy mes amis de Nantes di nuyu ñëpp. tey drapeau France wàcc na. dama metti loolu mais Ndiaye namoon na la de. mais man maa leen namoon. Ndiaye mii namoon na la. lool sax Ndiaye namoon naa la de. raw naa la lu bëri. namoon naa la lu bëri. Ndiaye ñu ngi lay nuyu. jërëjëf Ndiaye ñu seeti partenaires yi balaa ñoo dellu si waat ci moom. dama am ay yóbbante Ndiaye. waaw. ay yóbbante yoo andil Ndiaye. ay yóbbante waaw. en tout cas indil na ma laaj koloñ bu neex de. bon kon yow jot nga sa sëriñ. daf maa joxoon yóbbal. jot naa laaj koloñ bu neex de. jox naa la yóbbal de. ku ma jox yóbbal rek indil naa la. sëriñ biir. ay conseil yóbbal la de. waaw léegi su ma ñëwee ma jox la ay conseil ma delloo conseil yi. conseil français. waaw. Ndiaye. Ndiaye waa réew maa ngi lay nuyu. réew man ci. waaw France ñu ngi lay nuyu. aywa fayal ma leen bu baax. waaw di la laajte bu baax a baax xam nga Ndiaye. Sénégal comme nit ñi yàgg wax fii rek chaque fois nga waxoon ne balaa ngay xam ne nit ñi dañoo fonk xalaat ñu génn. waaw man nag bi ma fa demee wax dëgg yàlla ñu ci bëri ñëw nañ ba ci man laajte la comme abaana moom ma nga foon jarul laajte. waaw laajte ziar waa rajo bi yëpp vraiment maa leen di remercier parce que dalal nañ ma à travers rajo bi dañ ma xam. dalal nañ ma toppatoo nañ ma soo ma bàyyee tam ma tudd leen de. ñeenti. nga def loolu. mais dégg nit moom bu la defaree teraanga nag. am na ku ñuy wax As Malick moom frère Aliou Bala. am na ci Pape Sara Khoule ak ku ñuy wax Ahmed Naar. Ndiaye ñett ñooñu dañoo bàyyi seen lépp nekk suñu disposition. teg seen oto fu ñu jëm ñu yóbbu ñu toppatoo ñu yàqate ñu lu ne ñu defal ñu ko. Ndiaye rajo mel noonu de. tukki bu njëkk a mel ni. franchement. boo ñëwee nettali rek ngay bëgg. mais nag daa des nag Ndiaye. parce que dama fekk aussi tam sama sœur. ki ñuy wax Thiané Diagne moom laa duppee Thiané mu ndaw. moom tamit macha allah ak cucu. ñooñu daal. mais rajo mel nii. tey moom xalaat tey xalaat bi da ngeen war a bàyyi ma wax sama expérience comme première fois. Bercy vraiment je vous dévoile les expériences de Bercy je vous parle des Sénégalais qui sont en France. les premiers sentiments. voilà mon gars. voilà jàkkaarloo. jàkkaarloo foofu nga yëppee foofu nga yëppee tàntante amuñu jot parce que partenaires yaa ngi xaar ñoom it boobu ba léegi. partenaires yi di xaar seen bopp waa Sénégal di xaar partenaires yi ñuy gunge ci xalaas bu ñu ko waxee xel de dem ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère bi nga xam ne moo indi gaamu vite fait cuuraayu bant bi pompe vite fait frotté vite fait ñu indi crème épilatoire vite fait am na sama benn rakk bu may laaj naan ma crème épilatoire bi j'espère que du menthe déedéet du menthe de crème épilatoire bi dañ ko def ak ay matières yi gën ci doomu aadama rawatina ci africain disponible nag partout ci boutique cosmétique yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi am savon king ñaari xeetu saabu la am na aloe vera am na bi nga xam ne moo di anti acné ngir képp koo xam ne da nga am picc kanam yu la sonal boo ko jëfandikoo di nga tàggoo ak moom marque téléphone bu garaaw bu doy waar bii di Mion également di partenaire ci xalaas di leen wax ne Mion téléphone la boo xam ne am na Android am na téléphone simple Mion indi na tablette yu baax fépp foo xamante ne ji jaaykatu téléphone nekk na fi ci réew mi rek boo fa demee laaj ko téléphone Mion li tax ma leen koy conseiller mooy dafa wóor ndax dañ la koy garantir 1 an mu di 12 mois ñu am service après vente bu la koy toppal lu si kii téléphone bi rek boo leen ko joxee ñi ngi Grand Yoff en face église Saint-Paul ñoom ñoo la koy lijjanti loolu mooy téléphone Mion
Optique Vision Plus Sénégal ñoom it lunettes partout et pour tous lunettes yu baax yu garantie yu moderne yu mucc ay boo ko bëggee da ngay dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. bu njëkk ba dañ naan bi nekk Dakar mujj gi ñu teg ci Mbour teg ci Touba teg ci Louga ak Saint-Louis. moo tax yi nekk ci réew mi rek Optique Vision Plus Sénégal di leen remercier bu baax a baax. maanaam yaatal nañ seen ay bërëb daal. ba foo dem fekk leen fa. am na solo ñu ngi leen di gërëm bu baax partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci xalaas bi da nga am xalaas express wala dañuy dem ci direct. am naa xalaas express. bismillah. dafa am benn femme boo xam ne. lu yéeme ko dal. femme bi dafa jóge Médina rue 15 angle 6. non Médina la dëkk rue 15 angle 6. démb dafa jël benn taxi boo xamante ne ji dafa fàtte ci taxi ba benn enveloppe. enveloppe ba 2 millions moo ci nekk. 2 millions nee na mi ngi jëlee woon taxi bi Fass. ci suba si. doon dem SGBS bi nekk avenue Roume muy siège bi. na ko borom taxi bi dimbale ci kanam nag la ko fàtte benn enveloppe boo xamante ne ji 2 millions moo ci nekk. na ko borom taxi bi dimbale. parce que borom taxi bi wala client bu ci yee. wala client bu ci yem. en tout cas ci suba la jëlee woon oto bi Fass. doon dem SGBS bi nekk ville Roume. donc taximan bu ko déggee dina ko xam. te xam nga ci kanam moom taxi da koy gis sax. RFM la taxi yi di déglu. xalaas la taximan yi di déglu. moo tax nañ ñu dimbale rek. ndax 2 millions yii li ci wékke. jaay 2 millions ci jamono ji. 20 jours de la tabaski. 20 jours ma des. yàlla na fee. compté woo dara. yàlla na fee. waaw taluma ko sax. waroo la. Ndiaye. oui pass. jaara naa la de. delluwaat ci liggéey bi rek. c'est que Ndiaye. non baal ma Ndiaye dafa mujjee sonn ci yow. moom décidé woon na sax ni tey yow doo xalaas. waay. jëm bi ñu defee suñu réunion technique fii maag moom. daf ma ne woon paas bu ñëwee du xalaas. du xalaas. léegi lan moo doon xalaas su ma ñëwee. non parce que coono yi lañ ci doon bañ rek. même su ma toogoon une semaine xalaasuma su ma ñëwaatee day nekkaat bees donc day mel démb laa ñëw. waa léegi kañ la fu ñu jëm léegi. Ndiaye. waaw Ndiaye insécurité bi nekk Tivaouane Peulh. waaw. Paris ba Tivaouane Peulh sori nga de. Ndiaye maa ngi woon Paris maa ngi woon Sénégal de. waaw d'accord. ñu dem. man dama dem ba pare di xalaas. waaye ñu dem sama waay. waaw ñu dem. insécurité bi fa nekk. commencé na jéggi dayoo de. Ndiaye da ngay dem marché sa la ñu la agressé marché. bëccëgu ndara kam yor sa ndugg yow yoroo xaalis yoroo dara ndugg nga yor ndugg ndaw si dañ ko agressé boo xoolee Ndiaye parce que ginnaaw gi yëpp yàq nañ ko te ndugg dong la yoroon ndugg. Tivaouane Peulh gii wax na kii bi ñu déglu ko. après moo woon la image yi. man dal dama demoon marché après may dikk bi ma dëppee dafa am ñaari bâtiment yoo xam ne dafay nekk ju ngande nag tool la léegi bi ma paasee tool bi am na beneen bâtiment boo xam ne ay nit ñoo fa dëkkoon te kenn nekkatu fa léegi waa ji foofu la génne ma taxaw di ko bàyyi xel après moom ci la gis benn saret bu jëm si ci cité bi mu taxaw bàyyi ba saret ba romb paase ko tuuti mu waaxu jëm si ci man léegi bi mu waaxoo jëm si ci man après ma neen ma waaxu dëpp di delluwaat fa ma jugee ma waaxu dëpp di dellu mu waaxu mu tàng jëm si ma ci laa sànni si woo marché bi nga xam ne man moom laa yoroon ndugg mi tasaaroo ma daw ma aj sama sipp ma daw mu dàq ma may daw mu dàq ma bi ma demee ne ci diggante ñaari bâtiment yi xam naa ne man waa ji externe ci man ma taxaw di xeex ak moom après ci laa xeex ak moom ma seen borom saret bi may xeexe nag bi may daw lépp man dama doon yuux pour ku ma wallu si waaye gisoo kenn ndax fii moom wax dëgg fa yàlla li ñu fi dëkke dafa metti agresseurs yi mayu ñu jaamu sàcc yi mayu ñu jaamu ñaari fan ñett ñu ne la kar nañ nit dafa metti wax fa dëgg yàlla metti na trop borom saret yi bi ñuy ñëw di ma dimbale si fekk na moom après dem na loolu mooy problème bi ci laa sentir ne sama ginnaaw bi day metti ci laa làmb gis sama der bu ñuul bi sama loxo yi ma xam ne kon kii dama jam ma xool xale yu góor yi ni ma yow kii paakal la jam wala lan ginnaaw bi ci lañ xam ne xottu biteel la toj mu xotti sama ginnaaw gi lépp affaire bi daal nii la demee tey Daaru Salaam Tawfeex daal foofu la amee Tivaouane Peulh la cité Tawfeex Daaru Salaam quartier Moussa Faye. xalaas dégg nga Ndiaye. rey nañ ko de. man de cité Tawfeex bee ma si jaaxal. non dafa bari nag. mais seetlu woo Sénégal fii. waaw cité Tawfeex. koñ yi ñu gën a jox quartier yu jàmm war a am. ndeysaan. moo ëpp ñu gën a doy waar. jàmm gën. xaar yàlla. xaar yàlla moom. xaar yàlla daal da ngeen toog di xaar yàlla rek. foofu. kañ lay ñëw. ñu ngi koy xaar. non non mais turu quartier bi sax yow yàllaa ngi fépp nga toog di ko xaar lu tax ñu koy tuddee noonu. da lañ ko doon def rek pour rafetal nag. xam nga pour yiwal quartier ay jàmm gën dañ bëggoon jàmm sax fa rek te xam ne jàmm gën lépp. wala la demee histoire. wàqi naan. ay wàqi naan. chaque nawet ñu wàq naan ndox ma la. waaw ndox ma la. ñu dem dégg nga Ndiaye. nañ Sénégal nag am na turu quartier yu garaaw.
turu quartier yu garaaw. c'est-à-dire Ndiaye yi dafa bëri côté Tivaouane Peulh boobu. agression ak meurtre dafa commencé bëri. kenn xamul na te gis nga fan yii ñu ngi wax ay waxu xale yi ñuy enlever bon am na ci dem sa benn booy boo xam ne après naa vérifier tur bi ak koo xam te ni Mauritanie la jógee dem côté Liberté 6 la réeré moom tamit naa xool après tur bi dama. bu dee junior moom feeñ na mooy xale bi ñu ñëpp doon posté. junior non pas junior boobu mais am na keneen koo xam te ni dafa ànd ak yaayam ñëwoon fii. moom it ci yooyu la wotool. dafa bëri ay enlèvement sàcc yi xale yi. am na ci ku ñu wane tam benn femme bu sàcc benn xale aussi ba vidéo yi mi ngi koy génnee police mi ngi ci enquête bi tamit. donc yooyu yëpp lu ñu doyee xale yi. suñ la ko waxee ba duñu wóolu. man dëgg. par contre nag Kalza. passe. démb gis naa université Cheikh Anta Diop. loo xamante ne ji na ci kilifa yi. teel a taxaw. na ci na étudiants yi delloo si seen xel. nee nañu 20h dafa jot. am ay étudiants yu bëgg a def concert casserole. maanaam génnee ay bool ak i palaat ak yooyu bëgg a tëgg. ñeneen ñi ne du fa am. ñu jàppante ci ba sànnante ci xeer ba am ñu ci jëlee ay gaañu. ndax ñenn ñi dañ ne dañoo nekkoon ci examen ñoom dañ nekk ci période examen. waaw mais non bu sax dëgg sax du rombi nopp c'est-à-dire université defuñu ko pour ñu fay tëgg ay xàndeeki bitee la ki xotti pot. jàng leen tax a jóg. jàng moo leen tax a jóg. dëgg la de. jàng moo leen tax a jóg. nañu waxante dëgg. nañu waxante dëgg. dëgg la de. nañu waxante dëgg. laay dëgg la jaay. ku bëgg a tëgg say biteel ak say xotti pot génnal université avenue Cheikh Anta Diop yaatu na nga tëgg ko fa. mais Ndiaye gars yi dañoo mais temple du savoir ambiance bi. waaw non d'accord naa déggu ma ne la man bu lu neex waay na tëgg. lu neex waay na tëgg mais dafa am ay endroit yoo xamante ne ji dafa sax rafetul ñu ko fay defee. maanaam àndul. dafa àndul temple du savoir nit ñi soxla concentration soxla li ñu war a njëkk a tere sax ci biir université yi mooy clan politique yi. étudiant tel parti. loolu la ñu war a njëkk a tere ci université yi. du place am. kenn ku nekk mën nga militer fu la neex. mais après ak fa nga koy wane dafa am terrain politique. mais léegi lii nii tey buñ ci juubul fan la jëm. waaye Ndiaye tey 20h10. 20h10. ambiance dina am de. ay li ma entraîné. 20h10. 5-5. kon ñoom Ablaye Diop sax am na. Ndiaye am na de 20h10. man daal xaw ma Ablaye Diop nee na la amul de. bañ a am. dama ne munu ci dara. dama ne xaw ma concert karasolo. xam nga lu kubéeru cino xam nga lu mu doon waaye man daal sa waay man moom fépp fu ambiance nekk xumbul maa nga fa. ambiance. man nañu tëgg ma fekkee leen. mais nag ñi am faru rab nañu teel a sañ seen i nopp de. xam naa ne bu kubéeri ci ni jolle moom léegi ñu crise. kon de Ndiaye kii dina sañ noppam. lu ko da moom mii ci mbirum rab yooyu noonu. déglul. dafa am bés may génn sama buntu kër. te gisuma dara ci suuf noonu ma romb doon dem boutique ba bi ma demee di dem dama teg ñaari tànk ñett rek ak sama tànk gauche bi ci dara loolu sedd guy mel ni comme mbuusu ndox ma ne ma ne xam naa xale yi ñoo fi sànni mbuusu ndox léegi ma dugaat sama biir kër raxas sama tànk bi léegi nag loolu passé ma toog ay weer man daal li tax ba ma xam ne am na lu dugg ci sama yaram bu may jullee su ma sujootee bay toog am lu yëngatu ci sama biir bi ma ne man di temps yi xaw ma lan mooy yëngatu ci sama biir bi su mun di ma daal ba benn bés même fu ma toogee bay bomb sama tànk yi bu ma yëkkatee sama tànk pour bomb ko am lu yëngatu ci sama biir bi benn bés nag ma wax benn nit ma ne ko damaa bëgg nga dimbale ma listixaaral ma mu ne ma yow rab dafa dugg ci sa yaram ma ne ko rab mu ne ma rab dafa dugg sa yaram te soo ko génnewul bu yàggee sa bët yi dina lëndëm lu nekk ma def ko am na koo xam ne kii dem naa këram te moom gis ci télé bi laa ko gisoon mu ne mën na faj lii ba ma demee kooku neen su ma ko joxee 300,000 tay mu faj ma wallahi ma boole lu ma am ak lu ma amul yëpp ma daal di wax sama doom mu yónnee ma jox ko 250,000 joxuma lu dul ñaari butéel mu ne ma bii danga koy sangoo bii nga di ko def lii bii nga di ko def ak loo xam ne gi danga koy suuroo ma def loola te loola xaw ma bisab la am na bés sax dama cee daj xobu ngeer ma ne xale bu góor ba ne bay liggéey ak moom yow newoon ngeen su ma leen joxee 300,000 te jox naa leen 250,000 mu ne waaw sëriñ bi nee na nga ñëwaat ba ma fa demee ñaari yoon ñett gisuma changement dematuma léegi nag affaire bi moom dafa gën a garaaw ndax léegi dafa am loo xam ne dafa ñëw dugg ci sama ron lal bi bu dégg bëccëg mi ngi ci biir néeg bi su ma ko waxee sama doom nga yëkkati lal bi ne ma fii dara nekku fi te man xam naa ne dara ngi ci néeg bi
dara ngi ci néeg bi ndax guddi day jot mu génn day topp samay baaraam di mujj ni mettuma nelaw. di mujj say baaraam ci naka. day sex samay baaraam même am na xale buy fanaan ci man day ñëw damay obligé bëgguma mu laal xale bi damay obligé ut benn morceau di ko dàq ndax day su mu fekkente ne xam na ne maa ngi koy dàq day dem xale bi bu tëddee di nelaw day dem tiim xale bi di mar yaramam wallahi lu doy waar. léegi yow jëmm ji da nga koy gis nii jëmm lan la. xam nga fi mu nekk nii sama bët yi lëndëm na dañoo fulu mais man mi ngi dox ci néeg bi man damay xam ne am na lu nekk ci néeg bi ndax day yëg sama kaw lal bu yëg dama koy yëg bu nekkee ci ron lal bi dama koy yëg te même bu demee ci gone bi kooku xale bu jigéen boobu fanaan sama néeg ni muy toppee yaramam di ko mar dama koy yëg damay jóg obligé jël dara dóor ci après fëgg mu puus mais su ma ko fëggee mu puus tuuti day ñëwaat. kenn gëmu ko lu doy waar mais daal li nekk ci sama biir dama ne xanaa li dugg sama yaram bés bu génnee li ne ci néeg bi dina génn xanaa. léegi fi mu nekk nii lan la lay def ci sa yaram maanaam bi mu duggee sa yaram lan nga doon sentir sa yaram. beneen moom mi ngi toog ci sama yaram bi fu ma yëngatoo xam ne mi ngi ci sama biir yaram bi dugg sama yaram su ma sëgoon nii mën naa teg sama loxo ci foo xam ne fii la toog su ma defee yenn mouvement yi day daal di gonfler jóg ba yëkkati ko ba ma sama biir bi kuuti lay def. taxaw ci sama diggu biir bi après damay tiit dama ciy teg sama loxo may tudd yàlla ba mu daal di dal wàcc toogaat mi ngi rangé wu ci sama ndigg juste toog fi bi ci néeg bi nag moom man daal rab daal lu way wax ne moo ko def rek moo ko def. bu ci néeg bi mënoo xam lan la maanaam mënuloo xalaat lan la. day daw comme xamu day bëtër yi daal gis ko fi mu nekk nii guddi gi su ma tëddee lal bi fu ma teg sama bopp rek dama koy fekk foofu. non ndax mala la wala ndax nit la wala ndax lan la. malala du nit malala wallahi malala du nit day diree ko buy yor dugg ci sama lal bi day diree ko ruk daal di dugg ci suufu diggante matelas bi lal bi ak tagaru lal bi su ma utee saafara boo xam ne gi bëggu ko day mel ni lu soxor day ñëw ne birit wala mu tigma di ma saw bëccëg bi même su ma tëddee nii gis nga bu ma toogoon tey ci benn fauteuil bu dee fauteuil bu bees tàq sax dina nekk leneen ñëw dugg ci biir fauteuil bi ba su ronoma jël ay jam di ma ko jam te noonu lay def sama kaw lal bi guddi gi damay yegg fanaanee toog. gis nga Ndiaye. sama xel mi. lii kii la rek rab bi sab na de. xoolal Ndiaye. dama lay wax. li ma ci mën a jël mais li mu expliqué. am na ci yu bëri yoo xam ne xëy na du sax kii ñu koy jàll ci rajo. mais li leer ba leer mooy Ndiaye ndaw si sonn goo xamante ne ak rab bii fu mu jëm mooy loolu te yàgg nañ ko fay wax. mais rab bi nag réglé wul sob na trop di mais rab bi tamit. yow fii am na fi rab boo xamante ni ci suufu ndaw si lay génnee. da mos ngaa dégg rab bu réglé. rab bu réglé amul kal. mais kii di dugg ci ay suufu. mais gisoon nit bu ëppalee ñu ne ko da ngaa rabee rab bu réglé mën nga ko gis. mais am na rab yu si luy see nag. yu mel na. yoo xam ne dañ lay fii rek yooyu di la pousser ngay dem. ay ak kooku sa rab yi ak kooku seen rab yi la yéen. non am na rab yu si luy see. rab moom mënut a réglé nag. gis nga rabu ville yi nii town Médina Sacré-Cœur affaire yooyu ñoom dañ lay pousser ngay génn di dem ay resto ay plage ak yooyu si am na rab yu si luy see. gis nga yoo xam ne da ngay xam ni kii dafa am rab mais day normal day tubaabe. gis nga kal. waaw xam nga ko rappeur nga de loo wax ci rab duñ ko wéddi. jaa kan moo nekk rappeur. kii ba mu ëbbatu ko génnal ci loolu parisien. gis nga Ndiaye. fiaax gis nga Ndiaye. dafa la benn affaire. jigéen ñi chaque fois am na ñoo xam dañ koy wax mais nit ñi du leen gëm te xam nga am na yoo xamante ne boo ko expliqué tellement que dafay dépasser dimension yéen nit yi ba dañ naan lii mënut a nekk mais gis nga ni lu mu dund. mënuloo ko xam. am na benn femme bu ñëwoon fii te jaan doon dox ci yaram bi ñu naan ay loolu mën na nekk ak mënul nekk. fii lañ ko fajee. ay jaan ñoo doon dox ci yaram bi bari na fi jigéen ñoo xam ñu ngi dund loolu fii ci biir kër yi. ñenn ñi nag souvent dañuy wax nit ñi du leen gëm wala ñu koy wax seen mbokk yi du ñaan ay daal dof ak nangam ak nangam nañ bàyyi Sénégal su waxee dara ñu ne dafa dof yenn saa yi day wax loo xam te ni yow xamuloo ko wala dunduloo ko nit ñoo taxaw fi ne daa ëmb plus de 2 ans gars yi taxaw di ko rey. non dafay am. et pourtant jigéen ëmb na rab mooy def loolu 7 ans ëmb rab 7 ans. gis nga xëy na ñun ni ñu koy gëmee ak ni ko tubaab yi di gëmee sax du benn ñoom ay miracle lañ lay wax. mais rab moom lu yàlla mooñaale ci jamono la bu ci nekk ak ni muy feeñe donc loolu moom dañ koy nangul ñi mu dal. ñaan yàlla ñu tàggoo ak ñoom. ñi nga xamante ne ji dalu leen it sunu borom musal leen. mais lu am la. lu am la loolu moom lu wér la.
dañu war a moytu. le directeur est de retour. allo présidence. xam nga tey non xaar non kii Ndiaye. waaw Ndiaye Issa Ba bi ma la doon wax. waaw Issa Ba. dafa jógee Mauritanie ànd ak yaayam. Liberté 6. Liberté 6 mënu ci dara lii lan lu ci nit di wax lii. nit mënu ci dara. Liberté 6 la réeré. rek xale bi déggul olof. xanaa xam nga dafa Ndiaye. waaw nit moom mënul ci dara. léegi xaaral dëgg la. ah c'est dafa ouais je mange des tacos là-bas quoi. dégg nga Ndiaye. Issa Ba ñu koy wax papa. dafa àndoon yaayam ñëw Sénégal. dafa réer Liberté 6. xale la déggul olof. ku ko gis na dimbali mu woo yaayam ci 77 538 00 69 77 538 00 69. am na ñu may laaj ñeneen nga joxe sa numéro par itam balaa ngay. non numéro xalaas bi 157 17 77 157. sinon 00. non numéro pari bi moom c'est pour les privés pour mes amis privés quoi mais mes nouveaux amis. Président de la République représente président de la République mbale la présidence du président de la République mooy demeure service la plateau Cap Sera construit en 1900 oui sama départ la yàgg léeg-léeg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale Léopold Sédar Senghor Diagne 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mi ñam fa ñamaat fa ñu xaar ba kii woote ba jot président ko kala waroon dafa lay woote salaamaaleykum. waaw salaamaaleykum na nga def. maaleykum salaam sëñ bi joxal tur beeg sant bi fi ngay woote. man la Mamadou Ba tailleur fii ci Wakaam. Mamadou Ba tailleur ci Wakaam. waaw. tailleur pour le Fouta ka. déet man Pël la Pël simple. Pël kii la Pël Daara Jolof Linguère. Pël dina nekk tailleur. waa kana Pël du nit. man de pour man Pël. waaye Pël dama ni Pël ni muy sàmme noonu lay nekk tailleur ni noonu lay nekk leneen. Pël kay nit la pour man de Pël de jur gi rek ak yooyu. waaye jur ayu Pël yaa ngi ci réew mi kanaa ka moo ki jiite réew mi lu mu doon. waa kay damay laaj rek. déedéet ku jiite réew mi lu mu doon. damay laaj rek waaw lu waraloon sa woote ci biir Pël doole ci réew mi de waaw xam nga man tailleur la. waaw. wax dëgg yàlla may soññaat suma mbokki tailleur yi. di leen wax ni ndax xam nga tailleur dafa am loo xam ni gàllaajam la. xam nga luy gàllaaju tailleur. mooy tailleur foo ko fekk dafa war a jël lu ëpp. dafa war a jël lu ëpp. waaw ci événement ñaw yu ëpp yoo xam ni leer na lii waroo koo mën a ñaw lépp ba mu jeex ci événement bi. yéen looloy seen gàllaaj. waaw gàllaaj xam nga tailleur lu koy lor. mooy jël ñaw yoo xam ni. di nga ko ñaw tabaski gi balaa jege si wala bu ko jubee mu jeex kooku day lor tailleur. kon maa ngi digal kaay bi leen kon yéen tegle yi ngeen di tegle di tardel nit ñi yéen a ko tey. sunu gàllaaj la. sunu gàllaaj day tax gis nga loolu def lay yokkal sa martaba. gën a am ay ñaw yi gën a bari affaire yi. loolu xanaa tailleur pël yi koy def. ma ne loolu xanaa tailleur pël yi koy def. dee tailleur ak yu olof yi sax ko dàkk. waa déet yow boo war a tabaski jël Louga wala côté Ngumba wala Kébémer. waaw nekk Ndakaaru da ngay téye fii ñaw ba tardé tabaski. waaw bu ko def xam nga après dafa am loo ci amaat avantage da ngay amaat ñawu màggal kam yi des noonu. kon yow yaay bëgg a téye ñaw yi ba loolu jàll. non déedéet xam nga affaire bi lan la. maanaam dama ni tailleur bu ñaw ba sa ñaw jeex ci événement. waaw. demal nga jóg ci sa bopp xam ni yow loolu du gàllaaju tailleur. maanaam daal événement waroo ñaw ba mu jeex tàkk. baakul loolu baakul ci tailleur. tailleur war nga lu mu gàtt bu jubee ñaari fan ñeenti fan nit ñi fa gas bunt di jooy ñii di yuuxu fee wuy sama nday ñaaw lu ma wuy yaay yooy ay waay lii mettaana wuy yaay sama tiiti. waaw boole ci ñu lay fëggi mbéj ak di la dóori yet. mbéj jàmm daay loolu duñu fa yàgg ndax boobaa da ngay wax sa emprunté bi ni ko yaa fi nekk yow nga lakkatu. yow nga lakkatu waaye loolu du gàllaaj tailleur naka tailleur yëpp ki nañ jël lu bari lu ëpp. mani. waaw. tailleur machine. waaw ak pour votre correspondant peut-être c'est pour le waaye donc mani tailleur machine ak mani kukka coupé naa waaw donc waaye li mu wax moom sunu gàllaaj. RFM Radio Futur Média 94 FM Dakar.